أيها الإخوة المؤمنون أحبتي في الله إخوة الأعزاء السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. ñongi màggal borom bi taala wa tabarak di ko gërëm di ko bàkk di ñaan borom bi jéggal nu sunuy njuumte jéggal nu sunuy rëcc-rëcc noo ngi julli tey selmal ci ar rasulu muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko ñaanal jàmm moom ak i saxaabaam ak taabiina lahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. ñoo ngi ndokkeel mbokk yépp ci weeru koor wu barkeel wi di ñaan yàlla li mu ci dig ay jaamam ci yiw ak yërmande yàlla nañ ko yàlla defal. noo ngi ñaan yàlla mu boole ñu daje fi firdawsihi al-a'la ma'a nabiyyihi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. fa hayyakum allahu jami'an ayyuha al-fudala. mbokk yi li nu war a waxtaanee ci jotaay bii mooy aaxiru zaman. wa ma adraka ma aaxiru zaman. suñu waxee aaxiru zaman waxtaanee ko mooy waxtaanee ay melokaan yi waajal ñëw bis pénc ak fitna yi nga xam ni dana am balaa àdduna tukki. yooyu fitna nekk yuy wan jullit bu góor beeg bu jigéen bi ngeen baal ñu lu ko war a dëgërloo ci mu gën a tuub dellu ci boroomam. loolu rek lay tekki. tegtal bi mooy su àddunay tukki màndarga yi ngay gis yow jullit, fitna yi ngay dajel, nan nga war a moytoo ba yooyu du la làmbaale du la yóbbaale. kon waxtaanee ko li muy tekki mooy jullit bi waajal ba yiñ ciy wax su ko xamee bu mucc seen dafa war a gën a fegu. mu mel ni ku doon dox ci àll ne xenet yem ci gaynde, garab gu mu njëkk a jot ci lay yéeg. kon lan moo tax nit ki yéeg ci garab bi? ngir mucc ci gaynde gi. kon loolu lay tekki. borom bi daf ñoo wax ni bis pénc njuuma la te dafa metti. wassaatu adha wa amar. alsharia alislaamia almutahara daf ñoo wattuloo fitna yi nga xam ni day am ci mujjug jamono. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu yataqaarabu alzaman wa yuqbadu alilmu wa tazharu alfitan wa yulqa alshuhhu wa yakthuru alharj. qaalu wa ma alharj ya rasul allah qaala alqatlu alqatla. muttafaqun alayh. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna balaa tukki waxtu yi day jege, bés yi day gaaw, fan yi day gaaw. léegi da ngay toog mbilim lacc rek ñu ne heure sàngam jot na.
barki démb lañ doon séntu koor tey la ñu am fukki fan waaw ndax tax na waxtu changé waxtu yi changé wul ba léegi minutes yi changé wul mais lan moo tax yëf yi gaaw mooy soxla yi ak itte yi soxla yooyu ak itte yi nag bu ñu ko jiitalee dana dox suñu digganteeg suñu jaamu yàlla dana dox suñu digganteeg waajal bis penc kenn ku nekk ci ñun boo xëyee da ngay toog rek ñu ne la léegi ñu ndogu kon loolu yonent bi waxoon na bokk na ci màndarga yi ñuy xamee mu jug jamono waaye fitna yi day bëri fitna bu jeex beneen ñëw fitna boo génn beneen ñëw fitnay diine fitnay aada waaye fitnay politique te fitna boo ci dugg day mel ni luy tukkil àdduna su ma ci doon joxe exemple bërki démb sénégalais yu bari nelawuñ toute la journée kenn amul jàmm lañ doon xaar atte ñaar ñoo xam ne ay citoyens sénégalais lañ kenn amul jàmm mais fitna yu mel noonu jullit bu nekk war na xam ne dafa bokk ci màndargay mujjug jamono waaye nee na xam-xam day dem bu ñu waxee xam-xam alsharia al islamiya la ñuy wax ñu bëri ñiy toog di wax ci diine nekkuñu ahlan lahu ñi toog ci plateau télé yeeg rajo yi di wax ñi ëpp ci ñoom waxuma ñëpp ñi ëpp ci ñoom ku leen moytul ñu réeral la parce que waxee xam-xam ki yàlla yónni la mu waxoon néew na ku koy wax léegi mu dem ba léegi kuy wax li yàlla wax dañ lay diaboliser benn dof lañ lay jàppee benn terroriste benn waay moo tax soo bëggee wax li yàlla wax yemte li yonent bi wax yemte rek ñépp dañ lay attaqué lu tax mooy comme ñi bëri du ñu wax dëgg te yàlla tax yow boo waxee dëgg rek da ngay neex a xàmme kon bokk na ci màndarga yi waaye nee na bokk na ci màndarga yi nay dafay dugg ñëpp feebar boobu ñuy wax nay day dugg góor ñu bari jigéen ñaa ngi ree de nay yaa tet boo dee jàngkatab tubaab ñu baal ma bu weer bi dee day génne kayam bu soxna si waree dem marché mu ne ko bindal joxatu 25 francs nawe 25 francs su pommé 75 francs ndaw si ne ko naajo 100 francs non non bëri na defal 25 francs nay googu day bëri ci nit ñi li tax mooy am ni ñu koy amee day metti kon jigéen ñi nañu comprendre góor ñi li waral nay bi ni ñuy amee day metti ku amee amin wu metti nag joxe bu yomb du la yomb beneen bi nay boobu dafay ànd ak ñàkk wóolu yàlla te mooy feebar bi gën a bon nit ki lu ne mën na ci wóolu yàlla ba mu des poosam yàlla nee na jox ma jox la waaye bu la soxla si laajee poos aw ma te nga mun a laaj mënuma ko yàlla nattu la nga génn daje keneen jox ko 50 000 mooy dootuñu def jëfin wi ci fiñ ko war a def maanaam jiw bi dootuñ ko jiw ci tool buy sax mais tool bu saxut ci lañ koy jiw nee na bi gën a dangereux nag wa yaksural hërj saxaaba yi ne ko wamal hërj ya rasulallah hërj kalimatun xabashiya saxaaba yi ne yonente bi lan mooy hërj mu ne leen alqatlul qatla ray léegi bakkanu nit ñi ginaaru élevage yi leen ëpp doole xew-xew bu am rek rey xool leen diggante daaw ak ren li ñu fi rey ci ay nit ci wàllu ay manifestation ay grève lu teguwul fenn mu mel ni bakkanu nit ñi bakkanu muus yi leen ëpp doole
dañuy rey ni mu leen neexee, day dem ba rey dootul nekk lu grave. 20 ans ci kanam bu ñu déggoon ku ñu rey kenn du am jàmm. mais léegi ku dee yaa perte lu nga dégg ku dee yaa perte. léegi day dem ba bakkan amatul valeur bakkan. yonent bi nee na bu àggee foofu nag ku am looy waajal suñu demee ba rey day yomb, kii sàcc mën a rey nga dox nit bëgg sa poos nga bañ mu reyal, wala ngay dox nit àgg ne la tëll yat nga daanu mu jël sa kalpe. buñ ci àggee wallahi ku gëm yàlla gëm bis pénc war ngaa gën a jaamu yàlla te ngay tuub bu baax nag, ndax ñu ngi ci jamono boo xam ne ku génn nga xamoo kañ ngay duggaat sa kër. beneen bi mooy bërik fitna ak danger yi. yonent bi daf ñu cee jàngal lu am solo ci hadisu Muslim mu nañu baadiru bil a'mali fitanan ka qita'i leyli l muslim yusbihu rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'mina wa yusbih kafira yabi'u diinahu bi aradin min ad-dunya qalil. rawah Muslim. xadis bu daw yaram mbokk yi ñu ànd ñu jàngat ko. yonent bi nee na ay yéen samaw xeet njëkkante leen ci jëf yu baax, ay baadiru bil a'mal, gaaw leen. ku mën a julli na mu julli, ku mën a jàng alquran, ku mën a saraxe, lu ngeen di def xeeb leen ko, def leen na bari ne tegloo. mu mel ni dañ ko waaw lu tax nga ni ñu jaamu yàlla gi na bari, wa nañu fitanan ka qita'i layli muslim, ay fitna danañu ñëw rànkalikoo ci seen kaw ba mel ni guddi gi asamaan dafa xar ñëw ci yéen, ka qita'i layli muslim. ñu ne mu ne bokk na ci fitna yi yusbihu rajulu mu'mina wa yumsi kafira. nit dana xëy nekk jullit dem ci jàkka ja julli fajar ànd ak waa jàkka ja, ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah, julli ba pare génn këram balaa tisbaar jot mu nekk yéefar. yàlla nañ ci yàlla musal. waaye nee na nit dina gontu dugg ci jàkka ji julli tàkkusaan wala tisbaar balaa timis a jot mu nekk yéefar. xoolal xëy nekk jullit balaa ngoon nga nekk yéefar, yàlla nañ ci yàlla musal. wala nga gontu nekk jullit balaa guddi gee jeex nga nekkaat yéefar. mu mel ni dañuy yonent bi loolu lu tax. yonent bi ne ñu nit day jaay diineem ci alalu àdduna, yabiu diinahu bi aradin min ad-dunya qalil. àdduna mu néew mi ci la nit di jaayee diineem. subhanallah. ñaata nit ñoo jaay seen diine ngir alalu àdduna, ñaata. tey am na ci nit ñi ñoo xam ne bitim réew dañuy jaay seen diine dem confesser nekk ci beneen diine, ñii nekk yahud, ñii dem nekk ay chrétien. am na ci ñi nekk Europe, ci ñoo xamante ni dañoo duggoon ci gaal yi wala ñu dem bitim réew te amuñu këyit. ñaata ñoo fa ut këyit ci jaay seen diine. parce que pour nga am këyit léegi li ci gën a yomb soo duggee ci église yi nga confessé wu nekk la ñu nekk rek ñu utal la këyit. am na wala amul? bari na de. am na ñoo xam ni alalu àdduna moo tax ñu dem nekk góor jigéen, loolu du jaay diine. pour nga am këyit ci àdduna bi léegi nekk góor jigéen moo ci gën a yomb. boo duggee Europe boo nee góor jigéen laa rek ñu fat la jox la këyit nga am droit nga liggéey. sama daara dama amoon ay taalibe yu jóge woon bitim réew, ñu ñëw nekk ñeenti xale. seen papa indi leen. bi ñu leen indee baax na ñu ñëw. xale yi nan lañu tudd? mu ne ma kenn ki Muhammad la tudd, kenn ki
mu tuddee ko beneen tur damay bañ a tudd tur bi mu laal diine fii ci Sénégal mais comme ni ma tuddee Muhammad ñu war naa koo ñeme tuddee keneen ki ku jigéen ki mu ne ma Zeynab keneen ki mu ne ma Hawa ma ne ko jox ma kayit yi mu jox ma lire bulletin de naissance Muhammad fekk ci Vincent Ly ma ne mais yow Muhammad nga ma wax mu ne ma non non c'est que dama doon ut nationalité aw ma dem église quoi ñu ne ma il faut ma changer turu xale yi jox leen turu église wallahi ladi laa ilaha gayruhu kenn nettali moom sama bureau laa toog di inscrire ay xale Muhammad Vincent la tudd keneen ki beneen tur keneen ki beneen tur mu ne ko lii lan moo ko jar mu ne parce que ki ma hébergé pour ma am këyit bi kooku Cap-Verdien la maanaam njaago la quoi waa Cap-Vert la te moom moo tax mu mën a am këyit moom moo mën a nekk papay xale yi mu nekk papay xale yi ma ne ko mais yow sa turu papa bi nga changé lan moo ko jar mu ne ma non loolu garaawul saga da mënuma ñàkk a def lii rek xoola ma lu oyof lii nga dugg ci àll bi fii ci côté Bawal bii wala ca biir nga fekk fa ay xale yu ñuy parrainé di leen jox ay turu yéefar te ay jullit lañ ay turu yéefar mi ngi fii ci biir Bawal ca biir am na ca biir àll yi boo duggee biir Kolda bari na fa kon yabiu diinahu bi ardin min ad-dunya ay ndaw ñoo xamante ne alal moo leen jaral ñu jaay seen diine nga rusa wax sax ne man Muhammad laa wala nga rusa wax ne man góor laa mais góor jigéen laa góor laa mais góor jigéen laa wal iyaazu billah loolu mooy yabiu diinahu bi aradin min ad-dunya wa min naahiya am na côté boo xam ne nit day jaay diineem ngir koom-koom jaay diineem ngir koom-koom mooy dootul xool lu neex yàlla ci amin alal nu mu ko dikkalee pour moom baax na ñaata ñoo fay ut alal def sacrifice ñii dugg biir Nigéria ñii dugg biir Togo ñii dugg ci ñi nga xam ne ay rey pour nga am wala sa taaw wala sa nangam nga ne ko qu'importe naa am rek xam ngeen ni sacrifice yooyu am na ci sacrifice yoo xam ne da ngay dem seetu lañ lay tegal boo ñëwee ne dama bëgg a tekki ci àdduna am alal sëriñ bi ci boppam ne la ah bëgg nga ne waaw mu ne la xoolal seetu bi koo ci gis rek kooku la ñu soxla ngay xool seetu gis sa doom bu jigéen wala sa jabar wala sa mag ñii dañuy arrière ñii na garaawul dem na ba ci ay mbër dañ koy def loolu mooy yabiu diinahu bi aradin min ad-dunya bëri na nga ñee nit ci alalam fekk ñeewul boppam ndax alal bi ci boppam mi ngi koy jam te mënatu ci dara loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale te bu ci nekk joxe naa ci exemple kon xam nañ ñi am na kon daf ñoo war a wan ni ndeke dañoo war a gaaw bu dee góor ak jigéen ngir ñu jege suñu borom gën a tuub gën a defar suñu jaamu yàlla mbokk yi bis penc day ñëw borom bi ne wa anna saa'ata aatiyatun laa rayba fiiha wa anna allaha yab'asu man fi lqubur borom bi ne bis penc day ñëw sikk amu ci kon yéen jigéen ñi gëm leen ko yéen góor ñi gëm leen ko wallahi bis penc day ñëw te yàlla dana dekkal mboolem ku nekkoon ci bàmmeel yi da nga dekki su fekkee ni ñun doomu aadama xel yi dafa gàtt ba ñu jàpp ne àdduna tukkeegul àdduna jeex na borom bi ne innahum yarawnahu baida wa naraahu qariba nee na da ngeen a gàtt gisin moo tax ngeen jàpp ne bis penc ñëwagul mais man yàlla xam naa ni ñëw na ba pare
même léegi nit di def dara nga ne ko ragalal yàlla soo ko waxee nit dootul yokk ragal yàlla léegi lan la axasatul iza koo ni ragal yàlla moom pourquoi nga la ma ragalal yàlla léegi bu ñu waxtaanoon ma bett na mooy diw doo ragal yàlla loo may njëkk a wax lu tax mu naa ma ragalal yàlla xoola kado bu toll ni ragalal yàlla ñu wax nga war a kontaan ngay mer mooy y'a problème mbokk yi borom bi nee na iqtarabati saa adduna jege si na bis pénc jege si na mbokk yi ñëw bis pénc kañ la kenn xamul waaye mandarga yi moo ñuy wan aaxiru zaman ñu mën a wàcc xataa yonent bi xamul kañ la yàlla wax na ko yonent bi ci suuratul ahzab yasaluka annaasu an issaa qul innama ilmuha inda allah wa ma yudrika laalla saata takunu qariba yàlla ne yonent bi yéefari dana ñëw laaj la bis pénc nee leen xam-xamu bis pénc kañ la yàlla rek moo ko xam mbokk yi kon kenn xamul kañ la waaye mandarga yi nga xam ne bu agsee buñ ko xoolee dana tax ñu bàyyi xel bokk na ci mbokk yi fitna yi mujjug jamono mooy fitna yi tumuranke ci diine fitnatul gurbat fi diin tumuranke diine bu tumuranke mbokk yi te loolu la ñuy dund mboolem ñiy dund bëgg diine tumuranke nañ seen kër tumuranke nañ ca jàkka ya tumuranke nañ ca koñ ya suñu dee ay mag tumuranke nañ suñu dee ay xale tumuranke nañ fitna lañ leen di teg fitna rawatina nag boo dee xale bu jigéen nga bëgg a dund li yonent bi dundoon seen kër yaa fay problème fu sa papa yeewoo em ci yow muslu la sa yaay bu yeewoo em ci yow muslu la xale du muuru yaa ngi nii muur sa yaram bi ne mbalaj waaw yaa ngi mel ni kuy téeñ bi ñaata yoon lu ko ay jigéen di dégg ñaata yoon la ay xale yu jigéen nekk seen kër di souffrir ñu leen di xas guddi ak bëccëg dara taxul ñu xas leen lu dul muuraay bi ñu teg seen kaw léegi sa yaay mooy jóg naan la lii de xamuñu ko woon samay maam xamuñ ko samay baay xamuñ ko yow sa maam dañ leen a laaj diine wala sa baay diine kenn du ci xool maam wala baay sa doom bu jigéen bu muuroo santal yàlla ndax muuraay yàlla ko santaane waaye mu muuru nga di ko toroxal te mu jaral la nag nga bàyyi saay-saay bi ci kër gi di meesu moom doo ko wax dara am na moromam bu ne ci kër gi di dóor jiin bu seere wala zipp bu xat mees yu dem ba ca ginnaaw wala mu sànni sax ay xawma lan kooku amul benn problème kenn du ko xas waaye ki ñëw ni raditu billahi rabban muuru jilbaab paa bi du am jàmm meer bi du am jàmm lan moo leen xatal ba kii muuru xatal leen du moom moo muuru mooy yëg tàngoor waaye yéen lu ci seen yoon ba ngeen bëgg cee mer di ko jooy guddeeg bëccëg gis naa ci benn xale bu góor boo xam ni papam da ko woo ba mu ñëw mu ne ko Ismaïl mu ne ko boo bàyyil ibaadu bi ma fase sa yaay mu ne ko faseel bi nga koy takk yëguma ko paa bi mer dem ci jàkka ja boole ko yeneen paa yi benn xaramtam ne ko wax na la dëgg moom nekkam ibaadu lu ci yoonu yaayam ba nga koy fase woo sa doom naa ko boo bàyyil ibaadu nga doon ma fase sa yaay mu ne ko faseel ba nga koy takk dama ko yëgul kon yonent bi ne bada al islaamu gariba wa sa yauudu gariban kama bada fa tuuba lil guraba yonent bi nee na islaam ci tumuranke na tàmbale kon yéen ñi muuru am problème wala ngeen nekk ay ahlu sunna seen kër ngeen am problème mais jarul jooy ñi leen jiitu loolu da leen daloon jël leen exemple ci Abdallah ibn Mas'ud jël leen exemple ci Suhayb ibn Sinan ar-Rumi alalam la ñu nangu ndax sunna ndax diine Xabbaab ibn al-Ard dañoo lakk jaase ba mu xonq roof ko ci ndigg li ba mu jeex mais yow amoo ko yow sa kër dañu laa xas rek Musab ibn Umayr Bilal tumuranke googu ñu tumuranke woon yonent bi nee na dana dellusiwaat wa sa yauudu kama bada
kon fa tuuba lil ghuraba yonente bi nee na ñi tumuranke ngir seen diine àjjana lañ jëm yàlla nañ ko yàlla defal mbokk yi tey ñi tumuranke ci seen diine fu nekk ñoo ngi fa nekk am fitna gis naa jigéen boo xam ni cousin moo ko takk bi mu koy takk daf koo fekk mu muuru di jàng bay def 2e année cousin bi takk ko mu ne ko nag man damay muuru xam nga mayu famille yooyu rek waa ji na ko amul benn problème ñu dem bu ci digg bi waa ji na ko da ngay dindi sa muuraay bi parce que su ma demee sama kër xarit yi seen jabar ay taille basse la ñuy sol ay nàngam mu ne man soluma taille basse soluma yooyu lii nga ma fekk moom nga ma takkee ci laa mën a continuer waa ji bëgg xatal ndaw si ba seen sëy fa la jaare tas sëy bi tas amul 3 mois waa ji fu ne mu duggaat fa bëgg sëy bi baaxaat mu am ku ko ni ndaw si de oustaz Oumar Sall rek lay déglu mu ne ko waaw loolu moom xam naa ko mu ne ko demal ci oustaz mu jàppale la ci waa ji moo ñëwaat ne moom xam na ni daa juum jabar ji kenn gënu ko daf ko doon yee julli da koy fàttali julli di ko defal yépp seytaane mën na ko ba mu bàyyi ko ma yeddu ko waxtaan ak moom woo ndaw si ba seen sëy delluwaat kon tumuranke googu dafay am kon yéen yaay yi dawal leen yërmande ci seeni doom waaye yéen baay yi dawal leen yërmande ci seeni doom te diine day toll jamono boo xam ne moo tee xalu safara ñoo yem ci metti waaye du yomb ci ñun ñépp nag la metti ku diine ñor jamono bi yaa ngi ci fitna man mii toog di wax ak yow ku ma ëpp fitna Sénégal gisuma ko ku ma ëpp fitna maay dox ci mbedd ñu ne Oumar Sall daggal ma saaga ndey ñii may àndal xam nañ ci dara man dem na sax ba ñi ma xam di ànd ak man sax dañ leen di saaga di leen toroxal di leen wax musiba bu nekk mais diine moo tax ñu fier ci nag kontaan ci lool amuñ ci benn gêne parce que nag luñ la waxoon nañ ko ñi la jiitu maa yuqaalu laka illa ma qad qiila li rusul waaw kon tumuranke sa kër bu mu la metti santal yàlla doon na gën a metti nga tumuranke ci àll et bu dee seen kër la rek yomb na sa yaay moo la xas yomb na sa papa moo la xas yomb na loolu du dara ñoo la war a xas ñoo la war a toroxal mais muñal continuer li nga jàpp bis dina ñëw sa papa mooy delluwaat ginnaaw ah baal ma de lu ma la mës a def loolu ay nit dund nañ ko ma gis ko dem ba seen papa woo leen di leen baalu àq lan moo tax parce que diine ku ko jàpp muy dëgg dana metti mais boo saxee rek insha allah da nga defar lu bari mbokk yi bokk na ci mandarga yu ñuy xamee jeexu jamono mooy kasratu surbil xumuur bëri guy bëri ak naanam sàngara day tasaaroo mën na dem ba ci jigéen ñi di ko def te ci jamono boobu lañ toll góor ñi day bari sàngara dootul nekk gàcce ki koy naan da koy bàkkoo fan yee laa seetaan benn extrait benn waay di kaas lan lay kaas ne Macky Sall yàq na réew mi ñoo tax mu ne parce que dafa yokk sàngara si gis nga ko moom àdduna moom loolu la quoi problème am mooy sàngara si Macky Sall yokk moom looloo ko metti moom métti luwul suukar bi métti luwul ceeb métti luwul diwlin mais sàngara bi ñu yokk 2200 looloo ko metti ma ne ko su ma doon Macky Sall dinaa ci yokk 30000 waaw kon gis nga tur yi day dem ba wuute dem nañu léegi ba ci xale yi dinañ leen di jaay ay jus yoo xam ne dafa am drogue ci grande espace yi ci école publique yi léegi 100 francs moo tax du jus yëpp la xale war a jënd moo tax seen doom bu ñuy jàng na ngeen leen conditionné parce que mi ngi biir Sénégal léegi gaa yi jaay yore ay canette am na canette yoo xamante ne ñu ngi koy jaay nga foog ni du sàngara fekk sàngara dafa am drogue bëri na ci yoo xamante ni yi gën a grave ay boisson énergie yi bëri na yu ko ci am waxuma yëpp nag mais bëri na boisson énergie yoo xamante ni drogue moo ci nekk kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu bokk na ci màndargay mujjug jamono mooy danañu naan sàngara façon bu mu neexee nit ñi yàlla nañ ci yàlla musal bokk na ci aaxiru zaman mbokk yi liñ koy xàmmee mooy intisaaru zina
njaaloo day tasaaroo fépp nag fépp amul kër lu dul da nga fekk ca kër yooye mu am loolu njaaloo dootul nekk gàcce ci ndaw ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi dana dem ba njaaloo métier lañ koy def ay jigéen di ko jël di ko exercer comme métier ay état daganal ko dañ koy daganal jigéen di jaay boppam ñu ne ko il faut nga wut carnet de santé buy wane ne yow am nga droit nga jaay sa bopp léegi bu ñu toogee ci plateau yi di kaas njaaloo mi nangam nangam ñu ne ñii njaaloo te am carte ñoo gën a wér ñii njaaloo te amuñu carte waliyaasu billah danañ dem jamono ba nit ñi njaaloo dañu koy publicité ñaata yoon ngay gis Facebook xale bu jigéen bind numéro téléphone am ne fekk leen ma bërëb sàngam ku bëgg nangam man maay nangam loolu ñii seetaan information ci Facebook yi xam nañ li may wax kon bu nit nemee ba nemee jaay boppam wane taayam wane yaramam di wane ne ñaata nga may fay pour ñu séq kooku ku ko yëg war ngaa préparer di tuub bu baax di dellu ci yàlla te xam ne nag dee day gaaw dee day gaaw maanaam daal li ma bëgg wax mooy njaaloo dootul nekk gàcce njaaloo dootul nekk musiba ak musiba yi ci nekk yépp kenn dootu ko tiit ndax utam alal bi léegi da ngay dugg ci cité yi ñu naan la bërëb bee am na ñu fay jaay seen bopp nga dem bërëb sàngam ñu ne am na jigéen ñu fay jaay seen bopp nga dem bërëb sàngam am na ay góor ñoo xam ni seen métier mooy nekk ak jigéen ñu mel noonu ni góor ñi di rëbbee jigéen ci njaaloo am na xale yu góor yoo xam ne noonu la ñu placé woo pour njaalookat yu jigéen yi di leen jëli am nañu ay lee waaw xale yu góor yi dara du seen intérêt de lu dul dugg ci salle gym yi di biceps si rek ba dënn bi jóg këjj këjj rek ne nii rek léeg-léeg benn jigéen bu saay-saay gis la woola fay la nangam ngeen dem ni mu amee ci jigéen ñi noonu la amee ci góor ñi mais mbokk yi kon àdduna tukki naa allahu akbar xam nga sax jigéen di jaay boppam mën nañ koo xam waaye góor ñu koy jënd waaw waliyaasu billah kon yépp ci màndarga yi mujjug jamono la bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mujjug jamono bokk na ci màndargaam wa yadharu zina mu ne njaaloo dafay fës day feeñ wax na ci beneen xadis ne walladi nafsi bi yadihi laa tafna hadihi al umma xatta yaquma arrajul ila almara fa yaftarishaha fi ltariq fa yakuna xiyaaruhum yowma idin man yaqul law waaraytaha waraa hada alxaaiq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne giñ naa ci borom bi nga xam ne samay loxo mi ngi ci bakkanam nee na sama xeet wii du jeex mukk lu dul góor dana fekk jigéen fëkk ko ci mbedd bëccëg nit ñi di liggéeyi muy sëy ak moom ci digg mbedd mi nee na ku romb du leen faale nee na ka ca ëpp ngëm mooy keneen waaye diw te ngeen a làqatu fële ngeen may nit ñi ñu jàll ki ciy tane mooy ki ko naan te ngeen wëlbatiku dem na la ngeen bàyyi nit ñi ñu jàll kon lan lay tekki mooy bi mu jëlee ndaw si di jaaloog moom ci digg mbedd mi ñi ko romb dañ koy encouragé mooy tiitatuñu bàkkaar ragalatuñu bàkkaar bokk na ci njeexitalu jamono liñ koy xàmmee mooy bërik jigéen ak néewu góor waaw ci màndarga yi la bokk jigéen ñi danañu ëpp góor ñi 4 ba 5 yoon daanaka li sama sëñ daara waxoon dañoo toog benn semaine mu ne xay am na di ñu ne ko sëñ daara lu xew mu ne 5 ngénte laa dem ñépp jigéen lañ gis nga ko loolu dafay wane mujjug jamono
bëri bi jigéen ñiy bari ci màndarga yi la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jamono dina ñëw jigéen ñi danañu bëree bëri ba góor bu nekk bu takkoon juróom fukki jigéen du tax jigéen ñi jeex. nee na danañu baree bari ba góor gu nekk bu takkoon juróom fukki jigéen du tax jigéen ñi jeex. loolu nag min baabil kasral tekkiwul ni takk lu ëpp ñeent dafa dagal mais day joxe exemple ci bëri bu jigéen ñi bari. loolu mbokk yi li muy wane mooy bu jigéen ñi demee ba ëpp góor ñi caaxaan mooy gën a bari ndax jigéen seytaane da leen a jege suñu bëree ci kër xel xalaat lu ñaaw. soo diggee ci kër fekk fa juróom-ñaari xale yu jigéen juróom-benn yépp amuñ jëkkër bu fa kenn amee jëkkër ñi gàtt xel rek danañu mooy yàlla. léegi ñi amul jëkkër te mag ka am jëkkër wala ñi tolloog moom xëy na ëpp ko taar ëpp ko lépp moom mu am jëkkër ñee amul jëkkër ñoom dañuy jàpp ni naïveté la wala ñàkk fayda la wala sëriñ ko def. moo tax fu ñu tuddee dem ci sëriñ si dooma ñaanal man de mënumaa fexe ba am jëkkër. bu ko defee nag waaju dëgër fit mën a fen lool naan sama gàllaaj gi ku ko takk balaa tilim nga am jëkkër. di ngeen dégg nga lu ñuy wax tilimut benn téere bu ñuy wax tilimut noonu la ko mag ñi tuddee gàllaaju tilimut. ñu ne bu ko jigéen ji takkee balaa tilim moom jëkkër. jigéen ñu bari takk nañ ko tilim naa tilima tilim ba tey tàmmuñ jëkkër. yore sa oto rek teg ci biir sama téere bii ku ko takk da nga am jëkkër. naa benn waaye day waat barke sëriñ diw barke nangam ba ma ko dalee jaay ba léegi kenn mus téere bii boo ko takkee doo tàggoo xaalis. ma ni ko déglu ba jàgg muy wax ak kenn naan ko gis nga téere bii boo koy ëw na nga ko booleeg dërëm ëw ko giñ ñaa ci yàlla doo tàggoo xaalis. ma toog ba jàgg ma ni mais kii mooy bandi mais dërëm xaalis la. dërëm boo ko takkee sa ndigg tàggoole koo xaalis. léegi mu ciy waat yu metti yow nga dof nga foog ni boo ko takkee foo tourné ay 10 000 sa poche fekk dërëm nga takk sa ndigg moom rek ngay am. loolu mooy naxa yi nga xam ne dañ koy nax nit ñi ndax bëgg gu ñu bëgg alal te ànduñu ak seen sago ànduñu ak seen xel. xale yu jigéen yi àgg nañ ci ba ku amul jëkkër day dem man dama am ay rab nee nañ ma rab moom moo tee am jëkkër man dama am faru rab man dama am nàngam su ko defee naxekat yi di leen nax ci loolu. loolu li koy indi mooy bëri bu jigéen ñi bari moom moo koy indi. bokk na ci jeexitalu jamono fen day tasaaroo wallahi fen te tey moom jarul sax ma ci commentaire. fen ku la ko laaj nga xam ne dëkk bi dafa tasaaroo ci fen. la ilaha illa allah yonent bi ne laa taqumu saa xatta tazhara alfitan wa yaktura alkadib. àdduna du tukki lu dul fitna bari fen bari. fen nag mbokk yi gàcce gu bona suñu demee ba daganal ko nag kenn dootu ko jàppee dara. yan buntu la ñuy daganalee fen mooy politiciens yi waxuma ñëpp dañuy fen mais ci buntu yi laay wax. politicien bi jàpp na mu ñëw wax nax la ba def loolu li mu bëgg a def dagan na. doo dégg gars yi ñu naan bul jël waxu politicien. lan moo tax kon politicien bi war a fen mu dagan. kon ñun jàpp nañ ni képp kuy politique boo fenee dara newu ci. te fen bokk na ci bakkaar yi gën a mag. ñaareel bi ci ñiy daganal fen mooy comédien yi ndax ñoom fen métier lañ ko jàppee. humoriste yi waxuma ñoom ñëppay fen waaye léeg-léeg di nettali pour nit ñi ree ku ci def benn def ñaar rek ñetteel bi fen dugg ci. parce que il faut nga ràbb lu tax nit ñi reetaan il faut nga ràbb lu tax nit ñi yëg seen bopp. su boobaa day wane ne jamono dana ñëw ba fen day dagan. fen day dagan. dafa am benn xale boo xam ni papam da ko doon jàngal fu mu toll nan ko diw moytul fen fen baaxul bul nangoo fen. yaay ji noonu
ñu def ko ci boppu xale bi ba xale bi gëm ni fen dafa xaram mais yaay ji dafa jël tisi bëccëg xam ngeen bëccëg mooy ñi daan joxe piis yi chaque jour ñu ñëw ci kër gi nga jox leen 100 francs ñu bind yaa ji toog ñetti fan joxul bëccëg bi ñeenteelu fan bi bëccëg bi ñëw yaa ji seen ko daw dugg ci biir ne Ibrahima bu bëccëg bi ñëwee nee ko nekkuma fi xale bi toog bi bëccëg bi duggee mi ngi seen xale bi xool fële ci côté buntu ba rek waa ji ñëw ne ko ana sa yaay mu ne ko sama yaay nee na nekku fi mu ne ko nga ni mu ne ko sama yaay nee na nekku fi rek meer bi dégg ko ay Ibrahima tey ma rey la yow man ngay feeña nangam mu ne déet Ibrahima yi wax na dëgg yaa ko ni nekkoo fi moom mu ne nekkoo fi kon lan lay wane mooy def nañ ci xale bi xamal ko ni fen dafa bon moo tax du ko mën day dem ba jëmmam pour mu def ko da koy feebar ci politicien ci jàng ci ñépp nag bis boo xamee ne fen xaram na ba nga bàyyi ko rek nga wuteeg nit ñi beneen fen bi fen ci portable boobu gën a garaaw da ngay seen ni mu tax naan non maa ngi côté Mboro mais xam naa maa ngi ñëw fekk yaa ngi benn waaye da koo def ci oto di wax naan waa ji maa ngi côté bërëb sànga waa ji di ko xool ba ci yàgg ne ko xanaa dëkk bi tur bee changé waaw toog ci super ba pare di woo waa ji naan ko maa ngi dëkk sàngam mais xam naa fan yi dinañ gisante ba pare paa bi ne ko xanaa turu dëkk bii daa changé pikin gii nga bugg ko changé def ko Mboor kon façon fen yooyu day dem ba nit ñi dañ koy def fen nag ci kàddu ak ci bind ñoo bokk fen ci bind ci xalima ak fen ci portable benn atte la màndarga la ci jeexitalu jamono bokk na ci aaxiru zaman mooy lekk alalu état dootul nekk bàkkaar mooy détourné lañ koy wooye détourné deniers publics su boobaa day dagan waxuma nag islaam a ko daganal mais pour ñoom du gàcce yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne yati ala nnaasi zaman laa yubaali almaru ma axasa minh amin alxalaal am min alxaram nee na jamono ngi ñëw kenn dootul faale nu mu amee alal dagan na wala daganul yoonam nekkatu moom daal tous les moyens sont bons nu mu def ba am dagan nit ñi mbokk yi dañoo yàkkamti alal jigéen góor dina ñëw pour bëgg koo takk ndaw si xam ni kii sàcc la mu nangoo sëy ak moom parce que faalewul amin bu dagan ak bu daganul xeet wi feebar na ci sàcc alal mbaa xam ngeen ni Sénégal li ko tardeel sàcc bu bari la suñu gouvernement dara tardeel ko lu dul ay détournement ministre bi sàcc na 150 milliards kee détourné 200 milliards kii 31 milliards kii 29 milliards waaw ba pare nag am fit amatoo gàcce ci li nga sàcc parce que sa jabar moo lay accompagner say doom ñoo lay accompagner sàcc araamatul léegi ñiy liggéey ci société yi ku nekk bërëb bu am xaalis da nga def pexe ba sàcc pour nga sàcce nag demal rek nga dugg ci nguur boo duggee ci nguur rek sàcc dagan na parce que kenn du la tudd kenn du la laal loolu mbokk yi dana dem ba nit ñi alalu carte dootuñ ko faale alalu loterie ci jigéen ñi góor ñi riba microfinance yi li ëpp riba la mais da ngay fekk jigéen ñi dañ ciy fees del banque yi li ëpp riba la waaye dañ ciy fees del la tax turu riba la ñuy changé génne baatu riba ndax dafa diis ñu tuddee ko intérêt bancaire
su ni la nee intérêt bancaire pour yow dagan na fekk riba la te xam ngeen ni riba borom bi nee na ñiy lekk riba dinaa géer ak ñoom waaw feneen fi mu ne ñiy lekk riba dañuy mel ni ñuy daanu rab yowmal qiyam alladina yakuluna riba la yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu sheytan min al mas 1xBet ñaata ndaw ñoo koy def ñaata te xam nga ni carte la ci wàllu jeu da ngay fekk sax ay mag yu koy def léegi moo tax télé yi championnat européen yi booy mokkal lépp waaw naar bi waaw léegi naar bee xew naar bi moom lor nañu bëri te gis nga ko am na ay milliards am yóbbu na ko moom Beyrouth yow ngay jël sa 200 ñaari équipe yu gañe nga xam ne kii gañe nga am ci nàngam yooyu ci màndarga mujj jamono bokk na ci utin bu xaram day lëndëmal xol day tax say cër tayel da lay diisal pour nga jaamu yàlla képp kuy lekk lu lewut julli du la yomb saraxe du la yomb jaamu yàlla du la yomb parce que kullu laxmin nabata ala xaram fannaaru awlaa bi bépp suux bu saxee ci lu xaram safaraa ci gën a yey mbokk soo bëggee nekk jaamukatu yàlla bu dul tayal bul lekk lu xaram bul naan lu xaram bul sol lu xaram beneen bi lekk lu xaram day dindi barke day xañe wërsëg lekk lu xaram day sabab yàlla mere la lekk lu xaram day tax boo ñaanee yàlla du nangu lekk lu xaram boo koy def loo jëf du feeñ kon bokk yi jullit dafa war a góorgóorlu ba li muy lekk mu segg ko yaay yi nanu góorgóorlu ci yooyu waaye ñi may gën a insister mooy xale yu góor yi ak yu jigéen yi moytu leen lekk lu xaram benn waaye daa ñëw ci man ne ma am naa diplôme nangam te oustaz liggéey bu ma dugg mu yàqu ma ne ko mbaa moytu nga lekk lu xaram ma ne non oustaz loolu yombul ma ne ko moo tax liggéey yombul comme yow nangu nga ni lekk lu xaram bàyyi ko yombul kon am liggéey bu barkeel du yomb gis nga gor day góorgóorlu ba biiram mu bañ cee dugal lu xaram jigéen ñi jullit ñi démb bu seen jëkkër doon xëy dañuy ñëw ne ko niyaay mën nañoo muñ xiifu àdduna waaye safara jahannam mënuñ koo muñ fexeel ba li ngay indi ci kër gi na lew na dagan bu ñu indil alal bu xaram su doon ñi détourné sàcc fu ñu àggee seen jabar bañ léegi ñu bàyyi sàcc beneen bi bokk na ci màndarga mu jug jamono tasaaroo musique ak it daganal buñ koy daganal dootul nekk gàcce dootul nekk bàkkaar kon mbokk yi ma résumé rek nga xam nga koor moom fu tàkkusaan jotee daanaka te lii day xat nit ñi dañuy fitnawu li ma bëgg a wax ci mujjug jamono liñ ciy résumé mooy ñu xamee ci nan la ñu war a gën a jaamoo yàlla nan la ñu war a gën a góorgóorloo nan la ñu war a gën a tuubee su nit ñi ju uti àdduna ñun nañu ut jege yàlla te jege yàlla li la koy may mooy tuub ak julli wasjud waqtarib ñu góorgóorlu ci li ñuy séq ci suñu biir ñu xool ci yàlla nañu bañ a naxante ci li ñuy am suñu dee mbooloo bokkuti liggéey bu kenn jàpp ne yaa gën nit ñi ba ñu dénk la nga jël déedéet alalu mbooloo góor du ko lekk ndax du rees nañu ko moytu liggéey bi ñu nekk yal na yàlla barkeelal ko xale yi yal na yàlla tàggat leen ci diine mag ñi yal na yàlla dëgëral leen suñu ngëm-ngëm yal na yàlla téel ñu ko boppam
lépp lu ñuy ut ci àdduna yàlla nañu ko yàlla yombalal lépp luy fitna yàlla nañ ko yàlla teggil wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. wa aleykum salaam